jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen site internet Khidma TV ci seen émission bu mag bi nga xam ne moom mooy tey la xidma ak Serigne Khadim tey nag ñoo ngi fi nga xam ne si nii moom mooy Guédé waaye itam seet si benn jëwrin bi nga xam ne si nii daayira xidmatul xadim kenn du ko ci présenté muy Serigne Modou nag ginnaaw bi nga xam ne si nii assemblée générale bi jeex na ñu daal di daaneel bureau bi nga xam ne si nii moom moo doon liggéey ci 2020 bi ñu duggee ci 2021 bi moom la daayira bi taamu pour mu jiite li nga xam ne moom mooy xidmatul xadim tey nag ñu ñëw fi nga xam ne si nii moom mooy Guédé pour bëgg leen a wan comme ni ñu ko daan defee ndax gis ngeen yi nga xam ne si nii ci 2020 bi dalal nañ leen waaye nag 2021 bi comme lañ leen waxoon dañoo indi yeneen yoo xam ne si nii dañ ko ci bëgg a dolli pour mu gën a neex ndax ñëpp xam nañ ne tey la xidma ak Serigne Khadim du sedd kon du ko defee ñoo ngi nii fi nga xam ne si nii moom mooy Guédé war a seet si ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Modou kon Serigne Khadim da may topp ñu xool Serigne Modou fa la nekk ci kër gi. comme ñoo ko gisandoo ñoo ngi fi nga xam ne moom mooy buntu néegam asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. Serigne Modou. dafa mel ne yaa ngi ci daara ji de. tey la xidma yow lañ seet si woon. ñoo ko gisandoo ñoo ngi nii fi nga xam ne si nii moom mooy nekk Serigne Modou fekk ko muy teel ñi nga xam ne ñoo ñooy tuut tànk yi nekk ci daara yi man sax xam naa dinaa fi ñëw après mu defal ma ay cours ci alxuraan ji ndax la ma jàngoon xam naa ne mooy Sénégal Serigne Modou acca mi ngi noonu. waaw kay jërëjëf Serigne Khadim mooy sa waaye sa waay da ngeen maa bett mënoon nga bàyyi ma kii sax bu ko defee nii lay demee loolu de dana yéeme moom waaw kon xam naa nga bàyyi ñu waaj rek bu ko defee ñu daal di jaar ci yoon yi ci xidma waaw. léegi nañu ko bàyyi mu teel xale yi comme niñ ko gisee ñoo ngi nii fekk ko mu nekk ci di toppatoo ñi nga xam ne ñoo ñooy tuut tànk yi lii nag moom lu am solo la ndax ñoom ñu dut ñoom ñoo leen gën ñoom ñi nga xam ne si nii ñoom ñooy jàngal ndaw yi di leen def si ñoom diine comme ñoo ko gisandoo tey la xidma ak Serigne Khadim ak Serigne Modou ci xidma dara du sedd. ay ganu tey la xidma ñoo ngi dalal ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Diop mi ngi gane àdduna ci fi nga xam ne moom mooy dëkk bu ñuy wax kélél Serigne Modou Diop mën nañoo wax itam fa la jàngee alxuraan baayam moo ko doon jàngal li nga xam ne si nii moom mooy alxuraan di doon amal li nga xam ne moom mooy njàngum alxuraan waaye itam di ko boole ak liggéey ci biir loolu Serigne Modou Diop jàng na alxuraan ba daal di koy wattu bi mu noppee ci la ñëw fi nga xam ne si nii moom mooy Touba Mbacké daal di fay àggale li nga xam ne si nii moom mooy am njàngam moom bi mu dikkee jaar na ci borom xam-xam yu bari tubaarkàlla macha allah Serigne Modou Diop kélél wattu na téere xam-xam yu bari moo xam fiq ak yu mel noonu dina ki sax bépp téere Serigne Touba boo xam ne si nii bind na ko muy wax ci wàllum xam-xam Serigne Modou Diop jàng na ko waaye bi mu jàngee ba noppi Serigne Modou Diop dafa def li nga xam ne si nii moom la hadis bi di wax xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa xam ba noppi di leen xamal Serigne Modou Diop dafa continuer di jàngale alxuraan waaye itam yor ab daara mu ngi njëkk a yoral daara ku ñuy wax Serigne Jili mu Serigne Mbacké Madina ca Louga ci diiru at ak lu topp Serigne Modou Diop nekkoon ca fi nga xam ne moom mooy Louga ci daara yi Serigne Jili mu Serigne Mbacké Madina pour di ko toppatool ndaw yi nga xam ne doon nañ sàkku xam-xam ci boobule daara bi mu paree ci li ñëwaat Touba doon jàngale ci benn daara boo xam ne am mbokkub taalibeem la ko bokkal bi mu noppee nag ci la ber daaram di fa jàngale ba jamono ju ñu toll nii daara yi boppam la Serigne Modou Diop di jàngalee li nga xam ne moom mooy alxuraanul karim di leen tàggal ci li nga xam ne moom mooy téereb sunu borom bi. moom nag bokk na ci membre yi nga xam ne ñoo sos xidmatul xadim ginnaaw biñ ci taxawalee daayira xidmatul xadim yor na li nga xam ne moom mooy addiya ji waaye itam bokkoon ci administratif waaye itam Serigne Modou Diop yoroon li nga xam ne moom mooy vice président ba ci li nga xam ne si nii fi lañ ko jébbalee président bi muy jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci boppu daayira xidmatul xadim kii Serigne Modou Diop kàddu gi yëpp benn la ku dëggu ku dal waaye itam ku bëgg alxuraan doon koo xam ne si nii
Khidma bokk na ci membre yi nga xam ne chaque jour dañuy ñëw kooku lañ leen indiloon seen émission tey la Khidma. bi Serigne Modou ñi ngi la jëlee sa kër indi la ci yoon bi nga xam ne si nii moom moo jëm xidmatul xadim mais heure bii ñuy gis que ne fii itam ak fi nga xam ne fa la ñuy balee jumaa ji xaw nañoo soree ban yëg-yëg ngay am doo jóge fii ak heure bii nii yow kese. waaw suñu xaadim ñu ngi leen di nuyu bu baax ci seen émission bu am solo bi maa ngi doog a xam ne émission tey la Khidma la waaw émission boobu am na solo loolu wax dëgg yàlla macha allah waaw loolu moom xanaa ni ko ñëpp di waxee rek mbir la moo xam ne suñ tubaab moo koy def ci nit doo xam fu mu lay jaar ndax doo ci yëgub coono te doo yëg na guddi na doo yëg na bëccëg na waaw moom day mel ne loo xam ne daal dafa bokk ci sa ak dund te yëgoonu mu ñëwee ci yow waaw yëg-yëg bu kawe boobu daal lañ ci am nga xam ne si ne diggante bi li muy sori sori ak li muy guddi guddi duñ centaine na sax ñun fi ni dox am na distance kon moo lay xamal ne mbir mi ci xol la ne mais nekkul ci nit ki ab xalaatam wala ak bëggam. est-ce que mën nañoo xam yan jumtuwaay ngay war bu fekkee da ngay ñëw fi nga xam ne si ni moom mooy bale da ngay dox soit wala ci auto transport yi ngay dugg wala. waaw dëgg la suñu xaadim léeg-léeg moom yaa ma gën a xam léeg-léeg da ngay dox léeg-léeg da ngay dox ba àgg waaw te it loolu moo ciy ëpp waaye nag am nañ suñu jenn jëwriñ joo xam ne toujours moo ñuy jël moo ñuy yóbbu moo ñuy indiwaat waaye bu dul loolu moom da ngay dox ba àgg waaye li ma la wax léegi rek dox gi sax moo lay gënal ndax ci ngay gën a yëgee ci ngay gën a am yëg-yëg ci boo àggee ci liggéey bi waaw. comme ñoo ko gisandoo tey la Khidma ñu ngi nii ci yoon bi xam naa dañuy teg foofu noonu suñu baaraam ba àgg fi nga xam ne si nii moom mooy liggéey ba.
waay kii déggoo yow gisul saako bi nga ñëw saako ah du sax ñaari sama si di ñëw organisation bi ñëw na te ku ci ñëwoon mu doy bu ñëwutoon tey bi sax toujours xam ñu ngi ci bis dëgg la Serigne Abdoul Ahad moom mënuñu koo fay te lépp lu ñu yëkkati ci Serigne Abdoul Ahad ñoom lañ ko defal ñii ñu def rek lañu war a def waaye nag it sa digg ak ñoom ak sa jikko bokk na ci. kii kat daa gis na ko feesal ci mbooloo ba ci biti waaye mbooloo mi nga am jàpp naa ne bari na ci kenn koo xam ne wécc na ñaari fii kon nag jikko ji nga am ba mu wootee seen bopp wuy si na yàlla jël ndax ak ñu toll ci yoon ak ñu toll ci ñun kon nag dañu am suñu yëpp jataay bi kon boobu la ma jàll ay jàmbar allo allo boy bon ba doon bala te ñëw fa
jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne doon nañ topp seen site bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy Khidma TV ñi fàttali leen ko ñoo ngi dalaloon ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Modou Diop di jëwrin ji nga xam ne si nii moom lañ jiital ci liggéey bu rëy bi nga xam ne si nii moom mooy xidmatul xadim gis ngeen nag ni nga xam ne si nii àndoon nañoo ak moom jëlee ko ba fi nga xam ne si nii moom mooy këram waaye indi ko ba fi nga xam ne si nii moom mooy xidmatul xadim fi ñu toll nii nag mën nañuy wax ne fii la ñuy tëjee jotaay bi Serigne Modou ginnaaw bi ñu la nuyoo tey gis nga xidmatul xadim liggéey bi nga xam ne si nii bu am solo bi nga xam ne si nii Khidma TV doon na ko def jëmale ko fi nga xam ne si nii mooy sa kër Serigne Modou. jërëjëf Serigne Khadim ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi ñu ci gërëm di ko rafetlu bu baax a baax ndax solo soo xam ne liggéey bi am na ko te it ngeen taxawal ko waaye si fii wax dëgg yàlla ñu leen ci sant bu baax ndax xëy na njëkku leen ci waaye it doxinu rafet na lool ndax émission bu am solo la wax dëgg yàlla te li mu bëgg ci liggéey bi it mel na ne ñu ngi ci def ay liggéey yu am solo te mooy fexe ba liggéey bi gën a yaatu te mel ne liggéey bi ngeen yor aw yoon la ci woo xam ne depuis ngeen ci nekkee ak léegi gis nañ ne moom macha allah loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa lépp gën a kawe ndax liggéey bi moom noonu rek lañ ko bëgg mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne kenn amu ci dara Sëriñ Tuubaa kese la te képp ku Sëriñ Tuubaa nam mu ak cité yi moo koy dugal ci sa xol ndax am kenn koo xam ne fekk na nga sa kër wax la ko ngir nga ñëw si yaa am sa yëg-yëgu bopp boo xam ne sa digg Sëriñ Tuubaa lay doon nga waaxu si ba ak si bokk ci liggéey bi wane ci pasteef wane ci pas-pas wane ci ak njàmbaar sa diggante ci Sëriñ Tuubaa kon loolu ku taxaw ci tasaare ko yaa ngi jàpp ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi lépp ngeen ci tàmbalee léegi loolu rek lañ ci gis waaye loolu rek lañ war a def ndax Sëriñ Tuubaa moom amee nañ ko lu mu liggéeyal ko loolu rek Sëriñ Tuubaa amee nañ lu mu liggéeyal moo xam ku ko jege la moo xam ku ko sori la moo xam ku mën di doon li dee fi jëriñoo ci moom daal moo di ko ñaqal. Serigne Modou xidmatul xadim ak ni nga xam ne si nii moom lay doxee comme ni ñu leen ko fàttalee sànq ki ñu dalal nii moom mooy jëwrin bi nga xam ne si nii moom moo nekk ci bopp bi jamono ji ginnaaw bi ñu defee assemblée générale ba daaneel bureau bi sampaat bureau bi nan nga dundee loolu noonu bi ñu tasee bureau bi taxawalaat bureau bi ne Serigne Modou moom lañ jiital. waaw sëñ Xaadim loolu nekkoon lu diis ci man ba fii may waxee ak yow ndax dama xam liggéey bi day bi mu toll ak ñi ko yor Sëriñ Tuubaa képp ñoru leen ñu jël sama jëmm ju xeeb ji di ko ci jiital loolu duñ tëdd guddi mukk te nekkul lu ñu xam ne si ne danañu marqué wala sax mën na ne duñ toog ñaari saa yoo xam ne si ne buñ déggee kàddu gu ci jëm rek du nekk lu ñu marqué ndax
xam guñ ko xam ak yàgg guñ ci yàgg ak jonjoo liggéey bi man nañ ne diiru mu tàmbaleeg léegi mosuñu cee génn kon xam nañ ci lu bari te lañ ci xamul ci njëlbeen ba tey nii moom lañ ci xam ak soppi ko mu ci mooy ñoo xam ne Sëñ Tuubaa képp leen ñor ñu jaayanteeg seen lépp seen doole du ko fekk seen alal du ko fekk mel ne ayib alquran bi wax naan ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum kon nit ki bu joxee bakkanam joxe alalam day mel ne desitu dara te xidmatul xadim noonu lay doxee loolu nag kon su fekkente ne yow lañ ciy tudd noonu la yaa jiite mbooloo mi dana des ci yow waaye kañ la woyof mooy da nga xam ne doo ci dara Sëñ Tuubaa képp la waaw loolu mooy tax mu woyof ci ñun ndax xam nañ ne Sëñ Tuubaa képp la waaye du xam du mën a wax du dara waaye sëriñ bi mbiram moom mooy xool ko soob mu defe ko nam ko soobee ndax du kimtaan ci moom du kimtaan ci moom ndax la mu waxoon ne yoon yi amul mag ak ndaw yoonu itte la ak pas-pas waaye xidmatul xadim comme niñ koy gisee ay ndaw yoo xam ne si nii dañoo booloo di liggéey yombul itam ndaxte doo leen xoolee heure bi nga xam ne si nii moom ngeen di ñëw fii nii presque ay 22h fi la nelaw yi gën a neexee lan mooy secret xidmatul xadim mooy li ma wax léegi rek Sëñ Tuubaa lu mu bëgg mu am lu bëgg loo nit loolu Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax lamb ba bi ñu diine ak bëggam nag da koy teg ci jamono muy mbir moo xam ne si ne day pare ci suñu borom mu teg ko ci barab ba ñëpp war a liggéey ñëw mu cëre leen ko waaye ku ne xam na ne liggéey buy tàmbali minuit jëm fajar mosuma ko dégg ci histoire du ci aadama du ci fii ñu toll fii laa ko mas a gis fii laa ko mas a dégg kon nag loolu xam nañ ne Sëñ Tuubaa mooy li ma wax léegi mbiram daa tëkkuwut ci jamono ndax ginnaaw bi ma amee ngërëmul suñu borom tabaaraka taala am ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ngërëmul lépp lu yàlla bëgg te gërëm ko rek boobu la mbirum yëpp sotti mbir moom nag moo waral liggéey bi ndax li ci gën a marqué mooy bu fekkonte ne ay mag ñoo ko sos nga ne fekk nañ ci yoon wi lu bari gis nañ lu bari xam nañ lu bari waaye yàlla dogal ñi ko suuf ñëpp ay ndaw la nga xam ne nag mën nañ ne seen itte seen pas-pas ak bëgg Sëñ Tuubaa gi mu leen dugal ci loolu waaye du yàgg ci yoon wi du seen gëstu du dara kon loolu ku marqué wul rek nga xalaatu waaye ku nekk la marqué kon liñ ci bàyyi xel mooy ginnaaw xam nañ ne bëgg ci Sëñ Tuubaa la ba mu am ñu fexe ba di ko sàmm di ko aar di ko wat suñ kéem kàttan te jëm Sëñ Tuubaa bi rek tax ñu gis bi nga xamee ne si nii ñëw nañ sa biir kër dañu gis sa biir néeg mu am ay archive xidmatul xadim yu bari bokk na ci ay carte membre ak ay invitation loolu nag daf ñuy firndeel que ne yow bokk nga ci ñi nga xam ne si nii du fekkee itam bokkoo ci membre fondateur yi yàgg nga xidmatul xadim xanaa du ñàkk am na ay anecdote yoo xam ne si nii dund nga ko ci biir xidmatul xadim loo xam ne doo ko fàtte yooyu duñ la ko doon laaj lan lay doon. waaw Sëñ Xaadim loolu la yàlla dogal ci membre fondateur yi ci laa bokk. ndax carte membre boobu ma la doon woon ca kër gi. maa ko daa jaay carte membre boobu yàlla dogal ne jamono yooya bu ma saan dajale xëddi bi man maa koy denc. daana bari temps yooyu noonu ci xayma ñaata ngeen daan dajale. saa yu ndajee ku ñëw indaale ñun xam naa du bari waaye xëy na foofu la jamono tolloon waaw loolu daal lu ama am la te jamono moom noonu lay doxee sax mooy étape boo toll rek da ngay gis ne bu ëllëgee mën nga koo weesu te it yooyu dafa am solo ñu di ko fàttali ndax boo xoolee ci bu njëkk ba xool tey da nga xam ne li ñëpp di wax mooy liggéey bi Sëñ Tuubaa def na ci loxoom ba ñëpp xam ko ndax doxinu njëkk ba meloon nañ lu xaw a sew lool li wala fi naan ak njëlbeen day sew
waaye nag boo dëgmalee jëmmi Sëriñ Tuubaa di gis jëmmi Sëriñ Tuubaa képp tax moom moo lay gàttal boppam kon ñëpp ñaan rek Sëriñ Tuubaa gën ñu dimbalee gàttandoom googu nga xam ne si ne xam na ne am na ci mbooloo mi ndax archive yooyu ngay wax tegtale na ne kon lépp mën a nekk mooy li ma waxoon ci biir rek mooy itte ji ak pas-pas bi loolu gi rek su amee lépp daal di am waaw loolu gis nañ ko ci mbooloo mi kon ñu ngi ci sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax di ko ci delloo njukkal ndax xam na ne du njàmbaaru kenn ci ñun waaw du pàggu teefu nday du njàmbaaru baay ndimbalu Sëriñ Tuubaa loo xam ne mooy xool ku ko soob mu def ko ci ngir bëgg laa jariñ kon nag loolu sant rek lañ ci def. ci biir année yooyu nga xam ne si nii dund nga biir xidmatul xadim du fekkoon mën nga ci see fàttali loo xam ne si nii saa boo ko xalaatee rek da ngay gën a jàdduwaat pour ñëw fi nga xam ne si nii mooy xidmatul xadim buñ la ko doon laaj lan lay doon. loolu suñu xaadim mën na liggéey bépp noonu la dem ndax wax nga ko léegi jamono bu nelaw di neex xanaa léegi la sax waaye da nga daan tëdd ba xaaju guddi ngay doog a jóg ndax loolu day toll jamono yoo xam ne minuit guddi la te buy jot ngay waaji sa kër ci waaw lu ñëw loolu yëg-yëg mënu koo paase waaw loolu mu yëg-yëg mënu koo paase te mu leer la fu ngay jógee da ngay dox ba agsi xëy na boobu sax ni demukaay xawee yombe sax boobu bëriwul foo mën di jógee da ngay dox ba agsi booy dool da ngay doxaat ba àgg te loolu mooy li nga laaj rek moo koy tontu muy yëg-yëg la nga xam ne kenn mënut a wax li tax nga di ko def doo ko xool ba gis ko it boo ko doon jàng doo xam foo koy wëre mu mel ne kon sëriñ bi moom mbiram day mel ne da koy dugal foo xam ne nam ma jariñ rek bu la ci dugalee da ngay defe ne moom li mënut a nekk fekk mën naa nekk kon mooy li ma wax léegi rek ndimbalu Sëriñ Tuubaa la ci ñun waaye léeg-léeg ci marqué dana bari lool ndax boo xoolee jëmmi pàkk bi ni meloon ci njëlbeen nga xam ne si ne bu ma sant tàmbali diggante bee bu mën a ak si diggante bi ak lu mbooloo mi bari ngir melokaan mu mel nga dem ba mën koo wër ba wër ci ginnaaw yeneen ginnaaw mbedd yi ci ginnaawam kon loolu dan la marqué ci na yow ba ngay bëgg lii yaakaaroon woon dana agsi fii te ak yeneen yoo xam ne si ne daanañ ko gis ci barab bi yoo xam ne si ne xëy na mën na ne daal mënoon naa mel neneen lu bokkut ak ni mu mel waaye xëy na njàmbaaru ñi nga xam ne si ne ñoo yor liggéey bi ak itte juñ ci amoon tax yu bëree bëri yooyu jóge fi yooyu dana la marqué ndax xool xidmatul xadim li mu gàtt carrière teew mën nga ne sot na ci barab bi lu bëree loolu mën nañ cee wax yu bëree bëri mooy seen i mbalit yi nga xam ne daana amoon ci ginnaaw jumaa ji ngi mel ne bayal yi fi newoon ngi mel ne Daaru Xudoos wala kër ginnaaw kër suñu Fallu wala ginnaaw kër suñu Tuubaa gi mu doon seen i mbalit yoo xam ne si ne boo fi mënoon dem da ngay def ne fii moom mooy mbalit te loolu xidmatul xadim taxaw na ba loolu amatul li wër jumaa ji mënutoo fee gis depp mbalit mënutoo ko fee gis nag loolu li yàlla am sant rek lañ ciy def ñoom suñu tubaab ñu gën a doon taw. comme ñoo ko gisandoo tey la xidma ñi dalaloon ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Modou gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne si nii yëkkati na ko fi xam naa suñu kàddu gu mujj Serigne Modou bu fekkee itam am na lenn loo xam ne si nii bëggoon nga ko leeral te laajuñu la ko nga waxaale ko. waaw suñu xaadim loolu de mooy liggéey bii ñu nekk nii ñëpp xam ne ay ndaw képp ñoo koy def ñu ko fi taxawee ak ñi fi ñëw ñoo ci bokk yam nekkul liggéey bu tëju ba kenn mënu cee bokk déedéet liggéey fu waay mën di jóge soo ci bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mën naa nekk ak noo man di nekk loolu man na nekk rawat na ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te ñun amuñu ku dul Sëriñ Tuubaa ndax koo xam ne koo mën di yaakaar
ak lu mu mën di doon ci yow buñ takkee si tànk Sëñ Tuubaa képp nga fa yaakaar kon loo mën ci sa dund bi lu mu néew néew waroo ko xeeb Sëñ Tuubaa ndax liggéey bi waroon naa weesu benn bis waroon naa weesu benn semaine waroon naa weesu génn guddi waaye nag Sëñ Tuubaa kenn dëkk du defal dara ba naw ko waaye it kenn dëkk du xeebal dara ndax yërmandeem bi ak yaatoom bi dafa mën a xettalee nit fu ne mën a dimbale nit fu ne ba tax kon ñu ngi wax ne képp koo xam ne si yaa ngi seetaan lu tuuti ci xidma rek xam ne loola yow sa alal bopp la joo xam ne si ne yaa ko moom sa bopp ñi ci nekk dama la cee nekkal te bis boo ci ñëwee da nga xam ne kon ñi ci nekk dama la cee nekkal muy góor di jigéen di mag di ndaw kon loolu leen bëggoon a soññee te ñin bokkal liggéey bi ñu gën a bàyyiwaat xel liggéey bi rawatina war ma ji nga xam ne si moo ñu war suñu liggéey Sëñ Tuubaa ndax mënuñu ko melal ba àgg ci war ma ji ñu war ci suñu liggéey Sëñ Tuubaa mënuñu ko melale ba àgg ci waaye nag ñu xool fa suñu xel toll te defe ne mën nañ faa jariñoo di fexe ba loolu mbooloo mi di ci tënk mooy mbooloo mi wër barab bi rek di ko war man ngir génn Sëñ Tuubaa ji ci lu feeñ ak lu nëbb su ko defee Sëñ Tuubaa nañu gërëndoo toofee xam te loolu la ñu ñaanal mbooloo mépp ñaan mbooloo mépp suñu borom sàmm leen aar leen kott leen te lii ñuy tudd mbooloo mi suñu borom réussite dimbali ñu ci dimbalul Sëñ Tuubaa ba ñu ànd ko mbooloo mi ba yóbbu ko fu ñu ko foogewul woon di sant ñëpp di baalu ak ñëpp jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne si nii yéen a doon topp site bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy Khidma TV waaye itam rawatina émission bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy tey la Khidma te nag dañoo dalal jëwrin ju mag comme ni leen ko waxee woon di ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Modou di jëwrinu Khidmatul Xadim kenn umpalewut assemblée générale bi nga xam ne si nii Khidmatul Xadim defoon nañ ko daal di daaneel bureau bi nga xam ne si nii moom moo doon dox diggante 2019 ak 2020 waaye ci 2021 bi ñu sampaatee beneen bureau ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou mi moom lañ jiital ci bopp daayira bi di daayira Khidmatul Xadim te nag ñu dalaloon ko ci émission bu mag bi di tey la Khidma di remercier bu baax ñi nga xam ne si nii ñoom ñooy équipe technique bi di ko jiital ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Khadim nekkoon ci réalisation bi ak caméra bi waaye itam feggoo ki nga xam ne si nii moom mooy Baye Jili waaye itam suñu accompagnant de guerre ki nga xam ne si nii wax dëgg yàlla moo ñu jiital ba pare di ñu wéttali di lépp loo xam ne si nii rek dañu koy def moom dañu ciy conseil bu baax a baax di ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Mamour Gueye waaye itam di remercier équipe Khidmatul Xadim bi yëpp noonu lay demee ak Serigne Khadim tey la Khidma